Assalamu alaikum sunu mbokk internaute yi ñu ngi amat mbekté di dajé wat ak yeen faskiné continuer waxtan bi nga xamné ni sen chaîne GTV mi ngi koy def ak yeen ñu ñëw tay ci chronique bi nga xamné ni dañuy wajal waxtan bi ñu wara def ak ñi ñi wara inviter ginnaw bi ñu waxtané ci sunu jotaay bi passé ci cadre thème parentalité mbirum échec scolaire ñu bëgg faskiyene waxtan ci sunu jotaay bi di ñëw ci li nga xamé ni manam moy tagat bi nit ki wara am bala muy nekk wajur manam rôle ak mission bi nga xamé ni mo nekk ci loosu wajur bi parce que xam nañ né nit ñi dañuy nekk wajur bu goor wala nek wajur bu jigen te fek xeyna waj tay bi war xeyna amul donc lolou dal lañu bëgg waxtaan ak sunu mec mbokk internaute yi ak invité yi nga xamné ni ñom lañu faskiyene wo ci plateau bi ci sunu jotaay yi di ñew ñu jox leen donc rendez-vous ci lu gatt ci sunu émission la parentalité bi nga xamné ni GTV mi ngi leen koy indil te ma diko présenter sen mbokk sen xarit Madjay Ndiaye ñu jox leen rendez-vous Inch'Allah, tu dis le gâteau.